léegi ni keroog nag bi ñu wootee li nga xam ne nag moom mooy procès bi gisoon ngeen ki nga xam ne nag moom mooy tantam dafa absenté woon mais tey nag moom ñëw na ànd ak ki nga xam ne nag moom mooy papay Fallou ñoom nag ñu toogee ne di xaar seen heure jot pour ñu mën a dugg wéy li nga xam ne nag moom moo di procès bi pour ñu mën a xam exactement dëgg fan la féetee ndax dossier bi nekk na dossier boo xam ne nii dafa traumatisé yi nga xam ne nag ñu mooy sénégalais yi ndax depuis boobu ba tey ku nekk ciy wax depuis boobu ba tey ku nekk ciy def ay jéego pour mën a jàppale famille ki nga xam ne nag moom mooy Fallou Fall mais xëy na nag tey ji la lépp di leer tey ji la lépp di jeex xëy na tey procès bi nag dina antu ba ñu mën a xam exactement dëgg fan la féetee ndax ki nga xam ne nag moom mooy tantay Fallou accusation yi nga xam ne nag moom ko doon teg ci kaw Fallou ndax dëgg loolu du dëgg wala famille Fallou ñoom nag li nga xam ne ay témoignage la ñu joxoon ko ci seen doom ak ñeneen ñi nga xam ne nag xëy na ñoom ñu bokkoon ak Fallou kër nekkoon ak tantay Fallou ñoom témoignage yi nga xam ne nag joxe nañ ko mooy dëgg wala du dëgg yooyu yëpp nag xëy na fekk ci kanam dinañ ci am ay leeral bu baax a baax pour ñu mën a xam exactement dëgg fan la féetee ndax dossier bi nekk na dossier boo xam ne nag yàgg na depuis boobu ba tey depuis plus de 5 ans mais gis ngeen ne nag ci at bii nii la dossier bi nag daal di jóg ñëpp yëg ko ci la daal di jóg nag ñëpp commencé xeex li nga xam ne nag xëy na moom mooy fausse accusation wala ñi nga xam ne nag moom mooy viol ndax gis nañ ne nag viol dañ ko daal di condamné fii nga xam ne nag mooy